jaaraama Seex Ahmed Tijaan tudde culture information moo koy joxe information itam dafay am source ba itam ci la ñuy joxe valeur am source yi nag ñett la Cheikh tudd na ñaar yi waaw source yi ñett la Cheikh tudd na ñaar yi bi ci des teg na ko fi ndax dafa suufe ba mu ëpp waaw dafa suufe ba mu ëpp bi ci kaw nag boobu ci ëpp solo te mooy li ñu tudde al maqadir waaw li ñu tudde al maqadir nga xam ni moo di waaw moo di li ñuy tudde les grands destins de la race humaine mooy maqadir yi yàlla nga ko consigné ci benn téere tudde téere ba imam la bi imam yi mubin waaw maanaam mu tudde ko guide le seul guide qui vaille d'ailleurs waaw moo tax ku jële foofu rek booye boo xam ni sowe nga waaw ku jële foofu rek booye boo xam ni sowe nga fa la yonent bi jëlee mu mel ni code bu fa jëlee bijj na ñor gi mu njor yonent bi dafa njor tabarakallah ñor gee tax culture yu bare jàpp ni philosophie am daf leen di agressé mais agressé wu leen ñoram moo àgg foofu waaw agressé wul kenn ñoram moo àgg foofu waaye culture yu ci des yëpp jàpp nañ ni daf leen di agressé waaye demewul noonu nag waaw boo ko dégloo te teeylu ko di nga xam ni agressé wul kenn waaw waaye ñoram dafa ñor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax dana di ndax bu ñu nee al maqadir waaw Cheikh a ko wax dafay dal di dellu ci grand destin yi waaw te loolu yàlla moo leen consigné ci téere la ca xew